المخول منيس التفضل يسور أحمد المكين عبد الذي له ركون له كمال السكون لمن كفاني مودلي على النبي خير الأنام sa doom ji yàlla def loolu waaye nee na bi ko yàlla defee li ma doy mooy ak taalube ab taalube ma gënal ate moo ma doy kon dama naa sab taalube di sëñ Ahmadou mii nga fekkaat ko fii nee na mi ngi ñaan ci yàlla ak yonent bi ak barke borom bis bi ah sa waajur bu baax wa sa borom yàggal la fi te wéral la li nga yéene liggéeyal Serigne Bamba samaam yàlla na nga ko yeggale ànd ko taalibe yëpp bañ a am benn ndog bañ a am benn ndogale bañ a am benn fakk sëñ Ahmadou mii nee na Serigne Abo Xasaayit Serigne Abo moom sëñ Moustapha Xasaayit Serigne Abo moom sëñ Moustapha Xasaayit a ngi noonu sa doom sëñ Abo Xasaayit a ngi noonu waaye Mbakke ballay sa ballay sa Cheikh Abdoulaye ta ngi noonu moom sëriñ Jiili sa doom di sama xarit Cheikh Abdoulaye ta ngi noonu waaye sëriñ bi sa taalibe bii xolam dafa sedd xelam dafa dal yaakaaram dafa dolliku ndax nii nga ko defal te sa teewaay bii koo yónni woon bu ñëwee fii nga toog rek lay toog ndax cër bi nga am ci la koy jox nga ñëw nag fekk fi ay wëllëreem fekk fi ay bokkam fekk fi njabootuk sëriñ Bamba gi yëpp ak seexi sëriñ Bamba gi yëpp ñii ñaan yàlla guddal fan wi te wéral cër yi ca dolli taxawaay bi bu soñoon nag nga yëkkati kàddu daggi waaw baax na si parce que bëgg dina moom du ko bëgg def déwénaat sëriñ bi ne mi ngi lay ñaanal sëriñ bi ne yàlla na yàlla guddal saw fan ne yàlla na nga yàgg taxawu liggéey bi nee na bis boo xam ni bis la boo xam ni jullit yëpp a ko bokk jullit ma ne murit yëpp a ko bokk nee sëriñ bii di suñu waajur nee di suñu sëriñ di suñu waajur ci leen gën a àdduna nee ñu liggéey sëriñ Tuubaa liggéey bi sëg nee lim liggéey sëriñ Tuubaa ñëpp gis nañ ko nee boo tëggee alxuraan tudd sëriñ Souhaïbou nee boo tuddee weeru koor tudd sëriñ Souhaïbou nee na kon sëriñ Souhaïbou mooy weeru alxuraan mooy alxuraan mooy weeru koor mooy alxuraan mooy weeru koor mooy alxuraan nee mooy sëñ bi rek nee diggante alxuraan ak weeru koor la bokk nee yal na yàlla yokk ak leeram yokk yërmandeem yokk njéggalam taaf na ci barkeem nee bàyyi fi njaboot gi yëpp nee ba yéene yëpp saa borom yeggale ko nee na nag Ahmadou sama doom ji mun wax ci moom dara waaye nee da koy ñaanal yàlla nee liggéey Sëñ Tuubaa bi ñu tànn rek jiw Sëñ Tuubaa yi ñu tànn rek yàlla nañ ci bokk ñun ñëpp nee bokk yeeg yëpp su nee nag seen xelam dal na ci yéen bu baax nee bi mu ñëwee fekk fi njaboot gi yëpp nee mbirum Sëriñ Tuubaa nii la war a demee nee na xolam sedd na guy nee yàlla na ko teew at yi bëree bëri nee yàlla yokk leen dimbali leen nee na musal leen ca musal leen nee barke Sëriñ Tuubaa jërë ngeen jëf fu waay toll tàllalal Sëriñ Jiili Seex Abdulaay tàllal leen amin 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 yàlla na yàlla nangu ñaan yaa muhiinu wa bika nasta'iinu barkeb Cheikhuna Ahmadul Xadim mbokki julli di mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. xam ngeen ni tey jii la màggaluk sëriñ Souhaïbou ñu nekk ci kër sëtam bi di sëriñ Ahmadou Mbakke moom sëriñ Fallu moom sëriñ Souhaïbou mii nga xamante ni mu ngi dëkk fii ci Saam marché bu bees waaye di fi màggal bis bi ci alxuraan
di fi màggal bis bi ci xasaayit waaye di màggal bis bi ci salaatu ala nabi waaye kenn ku nekk xam na diggante sëriñ Souhaïbou ak alxuraanul karim jaamu yàlla sëriñ bi bis bi kenn ku ne xam ne ne alxuraan la ko gàttandoo waaye alxuraan la koy gunge limi kaamil yu baree bari mboolem daara yi sëriñ Souhaïbou ba ca daara ja nga xam ne moo nekk ci kër gu mag ga jàng nañ ko booleeg daaray alxuraan yi nga xam ne moom la sëriñ bi yor ca la doon leen jàngaloo alxuraan ñoom ñëpp sëriñ bi sàmmonte na ak ñoom ñu jàng limi kaamil yu baree bare addiyal ko sëriñ Souhaïbou ak njabootu sëriñ Touba gi nga xamante ni ñoom la fa fekk ñëpp waaye mboolem taalibe sëriñ Touba yi nga xam ne jiitu ji nan ak fu man di nekk sëriñ Ahmadou nag kenn ku ne xam ne ni bis bi damay wax ne ñetti benn rek moo am mooy berndeel ruu yi berndeel jëmm yi waaye berndeel xol yi berndeel ruu yi nag bi ci jiitu mooy alxuraanul karim berndeel jëmm yi li ci jiitu mooy fexe ba jëmm yi fi nekk yépp seeni bët ak seeni xol sedd mooy teraanga yi ca teraanga yi doy na lool tubarkalla macha allah xol yi nag liñ leen di berndeel mooy xasaayiti sëriñ Touba yi ca xasaayit yi kenn ku ne xam ne ba nu xëyee ba léegi ñu ngi jàng xasiday sëriñ Touba yi ba nii nga xam ne nii julli nañ timis ba pare loolu dañ koy wéel kii toog nag di xaritam di ab soppeem di murid saadix di ku bëgg Serigne Touba li ma ko wax léegi mooy njabootu Serigne Touba gi fu man di xewlee Elhadj Dia l'homme de Bambey néegut a déplacé wu jël temps am waaye jël addiyaam teewal si rawate nag jëmm ji nga xam ne mooy Serigne Ahmadou yàgg gi mu yàgg ak moom léegi rek la wax ni lu mat fukki at ak juróom xamante naa ko moom bokk na ci ñi ma njëkk a xamanteel ci Touba kooku nag déplacé na ci teewaay bu rafet boo xamante ni mën naa ne fu mu teew rek teewal na fa mbooleem gouvernement président Macky Sall mi nga xam ne ni yàlla na ko yàlla defal jàmm ca may ko nag mu àggale mandaam bi ci mu seddu guy ca yàlla defal ko ndam waaye defal ko jàmbaar jii di Elhadj Dia di l'homme de Bambey ñun ñëpp nag ñu maase ko déglu ndax teew da ci bis bi ca it ku bëgg sëriñ bi la ku ko yéene mu réussir la ba liggéey maamam bi nga xam ne moom la yenu mu àggale ko ci barke sëriñ Touba Elhadj Dia nag ñun ñëpp moom la ni maase teewlu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim jërëjëfate sëriñ Touba jërëjëfate sëriñ Touba jërëjëfate sëriñ Touba Sëriñ Muntaxa Bachir Xaadimu Rasuul yàlla na fi yàgg loo te wér ba naal yi mu bëgg a naal lislaam yàlla def mu àggale ko ci jàmm ak salaam man maa ngi tudd Elhadj Dia ambassadeur itinérant auprès de monsieur le président de la République son excellence Macky Sall dama ñëwoon ci bis bi tàdd bi bis Sëriñ Souhaïbou bi xam léppam alxuraan la ci sëtam bu baax bi bu yiw bi bu tedd bi Sëriñ Ahmadou Fadilou Souhaïbou Xaadimu Rasuul Sëriñ Ahmadou Mbacké sama xarit la depuis 15 ans nii ma fi ñëwee depuis 15 ans la fi ñëwee at bi rek daanaka ci kër gi duma toog weer te ñëw ma fi di saafanteeg moom dafa nekk ndaw ci saayir waaye di liggéey bu am solo ci yoonu maamam mu yoonu Muridiya liggéey ba nga xam ne objectif am yëpp mooy yaatal lislaam waaye jàngale njàngale mu Sëriñ Touba bu demee bitim réew tournée yooyu mu fale def dina fexe ñu bëri di leen tuub dugg ci lislaam nekk ay murit nekk ay sàddeex tey boo gisee kër gi gis mbedd mi gis koñ bi ni mu feesee li gën a dooloo sama yaram mooy ay mag ñi nga xam mën nañ ko bàyyi ci saayir fees fi dell bokk ak moom koñ bi ne moo di jox dépense ne Sëriñ Ahmadou ne jox dépense gisuñu yaay yi ñu si bëri ne bu ñu xëyee moo ci fii nii ñu mën di jox ceeb muy nit ka nga xam ne aussi gaa taalibe yi bu ñu ko indilee addiya 10 heures balaa 10h10 joxaan na ko taalibe yi foo ko fekk mi ngi social muy nit ka nga xam ne j'ai pas de détail nekku ci benn détail foo ko fekk mi ngi ci njàngu alxuraan bu xoolee kër gi li la fi gën a neex mooy juma jàkk gi mu def ci digg kër gi nga xool taalibe yi fu nekk ni ñuy jógee ci Sénégal dafi jàngee alxuraan kon loolu dafa am solo kon Sëriñ Ahmadou dañ ko ñaanal mu gudd fan te wér man aussi ñu nekk ci contexte ba nga xam ne mun maa ñàkk a wax politique ndax actualité nañ ne te Bambey gi ma dëkk ma jiite fa APR
yoon may na ko mu def mu déposer 3e candidature am ci gàttal pour un 2e quinquennat que ñun waa Bambey ñun ndawu Sénégal yi dinañ ci ànd ak moom dinañ ko jàppale dinañ ko taxaw ba yàlla def mu toogaat ci bopp réew mi en 2024 que Sëñ Muntaxa wax yu jekk wax ji yiw yi mu seedeel président doon nañ sax Sëñ Muntaxa rek mooy Sëñ Tuuba te Macky doomam la te mi ngi ñaanal Macky Sall Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér